أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومن خاد للسماء ونعم ما لي قسما أجابني رب السماء والأرض بالذي سما ومن خاد للسماء ونعم ما لي قسما سلمني من الوداع لم ينه نعوي من هدى ورادني من اهتدى وكان لي معظما مد لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وشكره أروم ودعا من تعظما أكرمني الباقي القديم بأنني العبد القديم وجادني بما يدور بحبله معتصما له خطابي شاكرا وطيب المشاكرا عبدا شكورا nuyu ci turu njabootuk Serigne Ñaan Jóob gépp waaye di leen nuyu it ci turu njabootuk Njëloor Géey ndax ni ko Baye Mor mi waxee léegi Njëloor moom mi ngi ci biir kër Serigne Ñaan te Njëloor it mooy kër Serigne Ñaan kon lu mel nii nga xam ne njabootuk Serigne Ñaan gépp la ko waa Bellaxoo defal ndax kenn ci njaboot ki ko nga xam ne bari na lu njaboot gépp waroon di dox te jenn jëmmam ji mu di leen ko doxal ñoom ñëpp loolu li ma ci jublu dëggal li nga ko wax ne ko cër bi yaa ko mérito ndax buñ demee ba waa Bellaxoo yëkkati lu rëyee nii ndax man dama bokk ci ñi jàpp ne bis yi ci bis yi gën a rëy la bokk ndax bis boo xam ne dañ caa tudd xasiida wala ñu tudd ci alxuraan bis mënu koo gën a màgg kon buñ yëkkatee njariñ lu toll noonu rëyee noonu tudd ci sëriñ Xaadim tudd ñu ko ci rek ngir seen ko muy dem dañ ko cee tudd ngir dañoo jaxasoog moom te jaxasoo gi la ko gën a sabab ay jéegoom bokk na ci aw doxinam bu rafet taxawaayam bu rafet bokk na ci la ko gën a yaatal ñu tuddee ko nag ngir jëmmam jooju waaye ngir jikkoom jooju ngir doxaliinam woowu te muy doxaliinu lislaam di doxaliinu mag ña li muy jàmbaare it nekkul lu mu sos lu mu sof la ku xam waajuram Cheikh Ahmadou Bamba Diop Murid Sadiq da nga xam ne lu mu dox ci bokk gi ak ci taalibe yi maanaam bu ko doolee ñu jël ndax waajur wa moo doon doxee noonu maamam Serigne Thierno moo doon doxee noonu maamam Serigne Ñaan moo doon doxee noonu waaye moom bokk na ci ñi nga xam ne mujjewuñ puso bu mu réer ndax fépp fu waajur yi ak maam ya doon teg seeni tànk maa ngi ko fay teg te it li ñuy wax ne yoonu Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam la am moo tax ñu mën caa sukkandiku ne yokk na ko sax kon nag
waa Bellaxo buñ jëlee lu toll ni teg ko ci loxoom teg nañ ko ci njabootu Serigne Ñaan gépp loola it la xam moom ba xam ne cër bi moom lañ ci tudd waaye njabootu Serigne Ñaan gépp lañ ko jox moo tax mu fonk ko ni mu ko fonkee yaatale ko it ni mu ko yaatale yéen ñii it xam gu ngeen xam ne lépp yéen a ko bokk ci Serigne Touba gi bokk lépp ci bokk gi moo tax ngeen taxawaay bu am passeef bi ngeen def ndax kenn ku nekk xam na ne tey jii ku leen gisul woon dana leen dogal ngant kon nag bu ngeen bàyyee lu toll noonee ñëw ci lu toll nii day wane seen tolluwaay ak seen taxawaay ak seen bëgg-bëgg ak seen pas-pas ci seen digganteeg Serigne Khadim waaye seen digganteeg njabootuk Serigne Ñaan gi yëpp kon nag loolu rëy na ci Serigne Khadim rëy ci njabootuk Serigne Ñaan gi yëpp kon boog ñun ñii ñëpp nga xam ne bu ma nee ñun ñii ñëpp mooy ñun njaboot gi nekk ci ginnaawam tey ji ànd ak moom lii te bu ma ci tuddee Serigne Djili tudd ci ndongalu xeebu lii di wax ak yéen ak Serigne Moustapha mii nga xam ne dana mën a wuutal mbooleem rakkam yi mu àndal te tañ boot ci ginnaawam waa kër Serigne ñu bàyyi Cheikh Ahmadou Bamba Diop ñëpp ñëw nañ kon maanaam danañ mën a yóbbaale ñi ci des kon ñun ñii ak yéen ñii ñëpp dañuy àndandoo bokk di sant nag waa Bellaxo ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko waaye ci jëf ju rafet yi nga xam ne def nañ ko te defal nu ko nun ñii ñëpp di leen sant bu baax di ñaan Serigne Touba mi nga xam ne am nag pay mu fayal nu leen ndax ñun pay ga ca war amaana ñu lott ci waaye nag Serigne bi moom lottul ci dara bis bii it attan na lépp kon nag ñi ngi ñaan ci barkeb bis bi ak barkeb mbootum bis bi di ñaan ci barkeb Serigne Touba mi war a lépp barkeb Serigne Ñaan Diop sunu maam ju baax ja sama borom fay leen ba wis leen defal leen lu kawe njort fayaale it képp ko nga xam ne ñëw na dox na ay jéego ba agsi fi mbaa mu amoon yéene yi dox ay jéego ba agsi fi waaye mu fayaale mbokk jullit yëpp ndax bis yi jullit yëpp xaj nañ ci yàlla na leen ci suñu borom boole kon nag sëriñ bi mi ngi leen di sant yéen waaye Njëloor sëñ Xaadim ci seen i taxawaay démb tey soog a ñëw ndax yéen seen taxawaay du tey dong lu yàgg la seen passeef ak seen taxawaay ak seenu bëgg lu baax loolu lu yàgg la te njabootu si ñaan gépp ko mën a seere sëñ Xaadim nag moom damay faral di wax ne atte bu ne am na jàppal diw tundu Kajoor wii moom njabootu si ñaan gépp ñoo ko war a sant digu ga barki démb damaa dégg benn dooma baay bu seere ci dooma baayam lu sedd sama xol waaw ndax dafa xaw a jafe nag dafa xaw a jafe waaw dafa xaw a jafe ñu di ko wax sëñ Jiili Fall moom Serigne Modou Aminta Fall moo ko seere ci magam ju ñuy wax Serigne Moustapha Fall Mbar ñu di ko wax sëñ Moustapha Mbar loolee moo xam ne ñoo suñ Moustapha ñoo bokk baay waaye moonu gën waaw loolu la bëgg barkeeloo rek kon sëñ Xaadim ñoo bokk baay waaye moonu gën waaw kon loolu it waxuma ko ngeen gis man moom ku ma xam-xam ne du ma gisal te it ku nangu dogal la li yàlla def it xam naa ne ku ko nangu laa ku ma gën it ku koy nangu laay doon waaye xam naa ne moo ma gën bon bu ma ni ñu moo ñu gën it moo ma gën man kon boog ma engagé wu ci loolu kon waaw ngir jikkoom ak meloom ak taxawaayam moo tax ma wax ko waxuma ko rek noonu ngir bëgg lu ko neex ndax moom xañ na mu xam ci man dara xam na ne man du ma wax nit dara ngir lu ko neex lépp lu ma wax nit rek ndax damay faral di wax ne kàddu sëñ ñaan gii ñu ma jox ñaan naa ñaar yi du ma dajeeg sëñ ñaan mukk mu ne ma loo tax nga defoon ko bi ci jëkk mooy ñaanuma yàlla ma dajeeg moom mu ne ma kàddu gi lan moo taxoon nga wut ci njël mooy bi jëkk beneen bi ci desin ñaanuma yàlla mukk mu ne ma lu tax kàddu gi nga faj ci sa mer ñaari yi fas naa yéene bu ma dajeeg moom du ma ci wax leen du ma dajeeg moom mukk mu ne ma lu tax kàddu gi ñu la joxoon ci sama tur sëñ ñaan man lu tax nga wut ci njël waaw mbaa mu ne ma lu tax nga wax faj ci mer waaw xam nga loolu mooy nit def la dara ci te bokk ci kii nga dem bay wax lam ca moom joxoo ko damay leeral rek waaw lam ca moom joxoo ko wala nga wàññi ko wala nga jox ko keneen ku ko moom man loolu moom ëgguma ci mu may dal te yàlla bu ma dal kon nag moom jikkoom laa koy seereel léegi bu seen ma wax ko man ni may gisee nii koo gis ma tuddee ko sama doom dama koo nawloo ci jikko waaw loolu ma wax la ko tey koo gis ma tuddee ko sama doom rek dama koo nawloo ci jikko kon nag suñ Xaadim mais ma ko tuddee ma ngi ca daara ja ma nga jàng na ba wàcc bay toppaat loolu yëpp la ko sabab mooy jikkoom aku meloom aku doxinam kon nag yàlla na yàlla yàggal lépp sama borom yàggal ko ci kanamu njaboot gi mu yàgg ci seen kanam ngeen yàgg ci ginnaawam waaw fa tabaarakallaahu man de bu ma sañoon ku ñuy tudd di tudd sa ñaan lépp lu baax nga teg ci loxo waaw ndax boo ko ci tegee maa ko ci teg waaw boo ci tegee maa ko ci teg waaw kon nag yàlla kattanal ko dolli ko tawfeex ak taysiir wasalaamaaleykum wa rahmatullah